benn bis waa ahlu basra dañoo dajaloo ci Ibrahim ibnu Adham moom borom xam-xam la woon. ñu wax ko yow sunu imaam ñun lan moo ñu dal ba suñu ñaanee sunu borom duñu nangul. mu ne leen ndax seen xol daa dee ci fukki mbir. bu ci njëkk mooy xam ngeen seen borom waaye joxoo leen ko dëgg-dëgg akam ak gëddëm. allahu akbar. xam ngeen seen borom waaye dëgg-dëgg joxoo leen ko akam ak gëddëm. ñaareel bi mu ne leen da ngeen di waxee ni bëgg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngeen bàyyi sunnam toppoo leen sunnam. da ngeen waxee ni da ngeen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen bàyyi sunnam desal ko gannaaw toppoo leen sunnam. ñetteel bi mu ne leen da ngeen di jàng téere yàlla bi di alquran waaye doo leen ko jëfe. da ngeen di jàng alquran waaye seen làmmiñ yi kese la yem doo leen ko jëfe. ñeenteel bi mu ne leen da ngeen di lekk xéewalu yàlla waaye doo leen ko sant dëgg-dëgg sant. da ngeen di lekk xéewul yàlla sant keneen ku dul yàlla. juróomeel bi mu ne leen da ngeen di waxee ni seytaane seen noon la waaye da ngeen di dëppoog moom ci mbir yu ne lépp lu leen seytaane digal ci lu bon ngeen def ko. da ngeen di wax ni yéen seytaane seen noon la loolu ngeen di wax de waaye lépp lu seytaane bëgg suba ba ngoon ci ngeen di nekk. allahu akbar. juróom benneel bi muy sixième bi mu ne leen da ngeen wax ne yéen aljana dëgg la. aljana dëgg la waaye jëfaloo leen aljana dara. jëfoo leen jëf yu leen di dugal aljana yu leen di yóbbu aljana. da ngeen wax ne aljana dëgg la gëm ngeen ko waaye doo leen jëf yi nga xam ne moo leen cay yóbbu. septième bi mu ne leen da ngeen wax safara dëgg la waaye dawoo leen safara ndaxte jëf yu leen di yóbbu safara kese ngeen di jëf suba ngoon ci ngeen di xëy ci ngeen di gont. huitième bi mu ne leen da ngeen wax ne dee dëgg la waaye doo leen préparer dee. da ngeen wax ne dee dëgg la waaye doo leen ko préparer. doo leen préparer dee ku leen di wax sax dee ngeen jéppi ko ngeen bañ ko te fa ngeen di mujj. juróom-ñeenteel bi mu ne da ngeen yittewoo ayibu nit ñi fàtte seen ayibu bopp. da ngeen yittewoo defooy nit ñi da ngay fàtte sa défaut yittewoo defooy nit ñi. da ngeen yittewoo defooy nit ñi fàtte seen défaut. mu ne leen fukkeel bi mooy da ngeen suul ñi nga xam ne ñoo gaañu ci yéen ñoo génn àdduna ci yéen waaye doo leen ci tirer leçon. doo leen xam ne wala doo leen bàyyi xel ne kii lu ko yóbbu duñu fi bàyyi. allahu akbar. mu ne fukki yii nii 10 yii nii moo tax soo leen ñaanee seen borom du leen nangul. allahu akbar. lii lépp da nga koy gis sunu jamono bii nii moo tax dañuy ñaan yàlla ba sonn yàlla du nangu dara. mbokk yi kon nañ bàyyi xel ci fukki mbir yii nii nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla may ñu dégg topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.